maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay ba mu mat sëkk tey nag dañoo ñëw si beneen concept boo xam ne dañ ko bëgg di def tamit fii si suñu seen YouTube cours de couture en wolof ngir sottante xalaat lépp lu concerné si wàllu métier ñaw. ndax gis nañu ne li ëpp si métier yi ñuy pratiquer fii Sénégal tailleur si la bokk ndax néew na nga dem benn gox si gox xaani te gisoo fa ay atelier tailleur néew na it nga dem si marché bu mag boo xam ne dañ fay jaay lu mel ni ay tissu te gisoo fa lu bari ci ay tailleur. Bon, bu ñu xoolee ci artisan yi tailleur moom moo ci ëpp doole fii ci Sénégal waaye ñu gis ne terewul li tailleur di bari Sénégal yëpp li ñuy jéggaani ci yére yi ñuy sol moo ëpp li tailleur yëpp du ñëw fii ci Sénégal. bu ñu xoolee nag ñi ëpp ñuy sol yére yoo xam ne dañ koy ñëwee ci suñu dëkk mooy jigéen yi ak ñi nga xam ne dañoo xaw a âgé tuuti ñooy gën di sol yére yoo xam ne dañ koy produire fii ci suñu dëkk mi Sénégal. ay at yu passé ci ginnaaw ba fi ñu toll nii ñu ngi gis ne mi ngi commencé am changement. ndax góor ñi ñu bari ñuy bëgg di sol léegi yére yi ñuy ñëwee fii ci suñu dëkk mu mel ni ay costume africain ak xeetu yére yi demee noonu. gis-gis bi ma am mooy ñun tailleur yi ñoo war a dundalaat suñu métier ñoo war di bàyyi wala ñuy wàññi yére importé yi ñuy sol yi li ëpp ci li ñuy sol dafa war a fekk ñun ñu koy ñaw wala suñuy mbokku tailleur di ko ñawee fii ci dëkk bi. loolu sama gis-gis la bokk na ci ñun tailleur yi war nañoo gën a xoolaat suñu taxawaay xoolaat tamit suñu doxalin ndax métier bi ñu bari ñu ngi naan dafa am problème dafa am crise ku jug rek dugg ci ñaw mais ñaw métier la boo xam ne métier mbaa yàlla la amul comme tey jii kii jàngu ko waru see dugg déedéet ñaw métier la boo xam ne ku nekk mën na ci dugg ku nekk mën na see lekk wërsëgam mais ñun ñi nga xam ne ñu ñoo ko jàng depuis des années ñu nekk ci ñoo war a xool naka la ñu war a mën a def ba am sur réussite totale mais problème bi du problème ñeneen ñi ci dugg même muñ ci génnoon tamit bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàng rek problème bi tamit day répété wu ba tey ñoo naan ñaw dafa am crise ñaw amul crise amul problème ni meloon daaw jéeg ba tey noonu la mel ñun tailleur yi ñoo am problème suñu bopp ñun tailleur yi ñoo am crise suñu bopp ñun tailleur yi ñoo jàppale méthode bi ñuy nekkoon démb ak barki démb moom la ñuy continuer mbir yu changé may foofu benn point lépp loo mën a nekk ci àdduna am benn rythme booy doxee du mës a changé tant que changé woo ni ngay doxee bon nu ma ko mën a expliquer mu gën a yomb yaa ngi liggéey ay at gisuloo résultat yaa ngi liggéey ay at amuloo ndam bul bàyyi jamais ana lan moo tax nga war a mën a bàyyi mais toogal nga xool naka nga war a mën a def ba am li nga bëgg ci métier bi nga nekk naka laa war a mën a def ba réussir ci ñaw bi ma nekk loolu mooy question bi nga war a njëkk laaj sa bopp ubbi nga sa atelier wala beru nga moo xam da ngay embaucher moo xam loo mën a def il faut nga am objectif bu clair il faut nga xam lan nga bëgg ci ñaw ba xam yow da ngay topp riir bi rek di dem wala da ngay ñaw ngir ëllëg nga bokk ci tailleur yi gën a mag ci Sénégal wala da ngay ñaw ngir nga bokk ci tailleur yi gën a siiw ci àdduna bi wala da ngay ñaw ngir ëllëg nga am benn entreprise bu mag boo xam ne dañ naan made in Sénégal di concurrencer ak liy jugee Chine liy jugee Turquie di concurrencer ak ñoom ci marché national ak marché international loolu yëpp mën na nekk mais ci kaw gëm-gëm et puis benn problème la ñu am ñun tailleur yi da ngay nekk ci atelier di jàng ñaw ñu naan non da nga mën a ñaw nga beru yaakaar ne mën a ñaw foofu la yam déedéet xam-xam du doy ñaw métier la boo xam ne chaque jour da nga war a jàngi bu jaree nga génne sa alal dem fay ngir jàng da nga koy dem def ji ko ndax daa am lu ci bëgg suba il faut ngeen fay def formation ammelioré seen compétence loo mën nga partagé ko ak ñi ko mënul li nga mënul nga dem ci ñi ko mënul wala nga dem jéem ko jàngi nga xool noo ko mën a jàngi yamul tamit ñaw toog ci machine rek di ñaw déedéet ndaxte tailleur benn dafa war a am xel bu xóot am xel bu rafet parce que tey jii benn nit bi nga xam ne benn jëmm lay doon
boo xam ne mën nañ ne ay téeméeri jëmm mën nañ ko wër parce que ku si nekk say client boo ko compté war na mat 50 wala mu ëpp ko wala mu jege ko imagine chaque jour nga war a wax ak ku ne différence nit ñi war nga am benn xel bu xóotu waroo bokk sax ak ñeneen ñi yor yeneen métier yow sax xalaat ak seen xalaat waru nekk benn. lii moo nekkoon suñu concept bu bees dinañ ñëw nag si ay pàcc ndax li ñu war a wax bari na si wàllu ñaw ñu ngi soxla tamit seeni idée yéen ñi nga xam ne yéen nañuy déglu képp koo xam ne am nga idée mën nga ko bind si commentaire bi